Leçon numéro 43. Farajjihan nanga delloo nizamana sunu woy wi lil Akhdari ci téere ba ñuy wax l'Akhdari tajidhu kon dinga ko fa fekk waadihan muy aji leer wuddooxal xamari niki leer ak weer xultu wax naa man Sëriñ Tuuba fa jiilu za zamani li ëpp ci mbooloom jamono ji jahiloo réere nañu ilma tasawufi xam-xamu tasawuf fa ahmaloo tañu sàggane ko ñu sàggane lool xayran yiw wa nga xam ne nekk na ci xam-xamu tasawuf is ngir jahiloo réere nañu bi kaw nihi ci nekk gi mu nekk moom tasawuf sabila di aw yoon wuy yóbbu ab jullit li hadaratillahi ba ca peeyi yàlla yu kawe ya fa xaaboo sooy nañu jiila maas gay ginnaawal xam-xamu tasawuf ñooña sooy nañu wa jahiloo réere nañu bi kaw nihi ci nekk gi mu nekk moom tasawuf xayra suxar ngën ji ab denc ndax yiw yàlla wu bari tasakan foo toll yaa ngi koy sàkku guddeeg bëccëg luy jur ngërëmal yàlla ci say wax ak ci say jëf day tax keroog pencum yàlla yow ma taqaabu ni muy bis ba ñuy wooye bisab naxante ba maanaam bisab njuuyante ba ko gis koo xam loo bokk ak moom danga koy nax nëbbutu ko ngir xeeb yiw wa nga am su boobaa nag muy bisab taqaabu ni naxante ba ak njuuyante ba ña daan dund tasawuf muy guddi ak bëccëg yi yépp ña ngi koy sànku ci liy jur ngërëmal yàlla su boobaa dinañ xam ne dencoon nañu lu jara denc muy ngërëmal yàlla lu bari tasakkan keroog bis penc ba nga xam ne isal hawlu buñ demee ba nga xam ne tiitam bis penc haadar teew na su boobaa ñépp dinañ xam ne tasawuf rek moo jaroon a sàkku wa jahiloo réere nañu bi kaw nii ci nekk gi mu nekk moom xam-xamu tasawuf xayrahuloom ngën ji xam-xam boo xam ne yuf niil fata jar na waaju baax jeexal ca takk umroho ak dundam fiiha ci jàng tasawuf ak jëfe tasawuf moom cik matale Sëriñ Tuubaa nee na wa jahiloo réere nañu bi aw si ci laq gi mu laq maanaam am gi mu am moom xam-xamu tasawuf istiqaama mboolem xeeti njub ya déggoog ngërëmal sunu boroom wa man hihi ak fekk gi muy fekk jaam bi moom xam-xamu tasawuf ak jëfe tasawuf fekk gi muy fekk alfatawaaju baax minal malaama ba du jublu ci genn yeddeel wa ba'duhum lenn ca woroom xam-xam ya xayru murtadi deet ñuy aji gërëm xam-xamu tasawuf lele aqade ngir soxor ndax xam nañ ne kiy jëfe tasawuf moo leen ëpp cër ca sunu boroom loolee tax ñu di ko soxore bii cër bu màgg ba mu am fa yàlla boole ca wa kaw ni xalbihi nekk gi nga xam ne nekk na ko seeni xol saa maradi ñuy boroom tawati xol wa baaduhum ñenn ña yan miihi ña ngay askanale jëmele ca tasawuf li taxa moqi ñu ne ak xóotal diine la jàpp nañ ne daal koo xam ne foo ko fekk ma ngay tudd yàlla ma ngay nekk ci luy jël ngërëmal yàlla
am nañu jàppe loola ak xóotal diine ñoom daal nee nañu loola daal ak xóotal la fi diini ci diine wal ifraati ak ëppal waaye laa taxaluqu mbiram diine moom aji wut ca nag foo toll rek yaa ngay tudd yàlla rek yaa ngay sàkku ngërëmal yàlla rek ñoom daal jàpp nañ ne loola du mbir ma wa baaduhum lenn ca gaaya wax ne yasumuhoo ña ngay ŋaññ tasawuf ña ngay ŋaññ tasawuf lil kasali ngir ak tayel ñenn ña moom seen ak cawarte dëppoowut ak waxtu wu ne ña ngay sàkku ngërëmal yàlla moo tax ñuy ŋaññ tasawuf waxu bi sahwatin ak sopp bànneex bëgg daal di wéet ak seen bopp di nekk ci lu leen neex bañ a nekk ci luy jur ngërëmal yàlla looloo tax ñu di ko ŋañ wa kusril malali ak barik yokkat gu nekk ci ñoom ba tax ñuy ŋañ jëfe tasawuf ak jàng xam-xamu tasawuf ngir yaatal seen ngërëmal yàlla wa baxduhum ñenn ña yaqulu ña ngay wax asa lii di jëfe tasawuf daal xolwu ak teengal la fi diine ci diine inama waxtu wa nga xamee ne ihtarahu gaar ne leen sëhu ak topp bànneex goo xam ne mënatu caagale dellu ginnaaw ñu ne kon jëfe tasawuf maanaam di sàkku ngërëmal yàlla waxtu wu ne daal ñoom loolu jibuw leen ndax seen ab xol topp bànneex da caa nekk ba mënuñoo yàgg ci jaamu yàlla wa baaduhum ñenn ña yassumu anhu dañoo tëx ca mbiru tasawuf nanguwuñ caa déglu dara nuqraa ngir sip gu ñu sip jëmmi tasawuf ndax jaamu yàlla 24 heures sur 24 ñoom mënewuñ ko moo tax dañ cay tëx nanguwuñ caa déglu dara ñooña nag an fil usnayni daa mel ni daa nekk ca seen nopp ya waqaran ak tëx minhu ci mbiri tasawuf wa baaduhum ñenn ña yaqdahu ña ngay jam fiihi jëfe tasawuf jahra ci lu bir yuf ni dañoo féetale sax alxara seen ginnaaw dañ koo féetale likut bihi ca téerey tasawuf ya dañ ko won ginnaaw wa sifra ñu won ko seen ak doq ngir ginnaawal jëfe tasawuf te tasawuf mooy soufisme mooy suufi koo xam ne foo ko fekk daray addina ñoru ko léppam léppi yàlla la jaamu yàlla ca waxtu yépp julli juróom nattaasaka dem makka digle lu baax tere lu bon nekk ci lépp luy jur ngërëmal yàlla am na ñoo xam ne daal loolu dañ ko ginnaawal ndax yàgg ci jaamu yàlla lañu tële yàlla nu yàlla musal ca loola Sëriñ Tuubaa nee na in jaahiloo ngir réere gu ñu réere tarsidahoo njub gu mag ka nekk ca tasawuf njub ga nga xam ne tasawuf dina ko def lil xalqi ci bindeef yi wa faddalahoo ak ngëneel ya nga xam ne allazi muy ngëneel yu kawe ya nga xam ne ba daa feeñ na bil aq ci dëgg te muy génne ci xam-xamu tasawuf ak jëfe tasawuf Sëriñ Tuubaa nee na li ñu koy diingat nañu xam ne fala yuwaari mënuta muur asam sa jant ba kaw na sil ama nekk kay boroom ak silmaxa ay gëtam muur nekkam nga mu nekk di boroom bët yu muur nag mënuta yir jant ba de
moom moomee bu fa nekkee naan laysa bi mubsirin moom day gisul ca ay bëtam bihaa ca ay bëtam gisu ca jant boobee nga xam ne faw xasama ma nga nekk ca kaw asamaaw kay aji silmaxa bu fa nekkee naan gisul jant ba tamit du tee jant baa nga fa ne dang sikk sa ca moom la waaye nekkul ca jant ba kon kuy sikkal tasawuf sikk sa muy sikkal ca moom la nekk waaye jëmmi tasawuf ku ko def day tax nga juboog yàlla keroog pencum yàlla keroog bis penc ba tiit ma taxawee ak njàqare la taxaw yow nga am ngërëmal yàlla bokk ci ñay dem àjjana yàlla nanu ko yàlla yombal